solo jib tukkee ci ku tedd ki ca Touba Mbàkke Serigne Mountakha Bachir Mbàkke Vox Populi ne Serigne Mountakha Bachir leeral na doxalin ak toogaayu war ca Touba waa Touba ak it ñi màggal si waa Touba sëñ bi sàkku ci ñoom ñu doyloo képp Serigne Touba Mbàkke Xaadimu Rasuul te nit doon ay ndawam ndaw yu mat ndaw ci dëkk bi gan ya muy sàkku ci ñoom ñu ñëw fa képp ngir Serigne Touba keneen ku fa wuti leneen lu ci mel ni jëfi àddinay dong ku tedd ki ne perte nga bis bii le jour ne introspection ñu xoolaat sunu biir ak sunu toogaay dugg sunu ruq mën a kan ginnaaw kàddu yu tedd yu xalif général ku lu murit dañuy dem ci les échos teq fës lëf kàddu yu soxna Dior Fall Sow soxna su njëkk a doon procureur Sénégal mu naan Sénégal moom daanaka ku ne am nga xalaat ak gis-gis ci ni nit ki war a doxee ak toogee ci penc mi waaye bu jëf jotee ñu doxalee neneen ci gàttal wax jee fi ëpp jëf ji soxna si ne bu sañoon nag gis Sénégal gu gën a am ak yoonal ak yemale Sénégal gu gën a naat ca nag mu ne dogal yu ci mel ni ay maye ceeb ak yeneen lu mata moytu la ndax duy saafara yu sax soxna Dior Fall Sow ne ñi xamoon Sénégal 1960 ak 70 nag rëccu nañu Sénégal googee Sénégal gu nekkoon taaru sous région gi naataange waaw waaye lekk moo ci jiitu ci xibaar bii ci observateur tey jii de du neex sekke nag njaween yu Sénégal ndax nag dañoo gis ne wàllu ceeb bi moom di stock bi fi ne bareetul du wees ñaar ba ñetti weer wàllu politique suuf a séq waxtaan ak maire bu Mermoz Sacré-Cœur Alioune Tall lu jëm ci audience ak président Macky Sall coow li mu jur muy leeral ne ci waxtaan wi président waxuñ fa sax mbiri politique ca nag mu ngi fàttali ne Barthélémy Dias ci boppam doon na fexey jamono dajeek moom président kon coow li matu ko président mu ne rafetlu na esprit républicain bu mu am moom président de la république nag Serigne Habib Sy Dabakh la mu ko xelal mooy mu bañ a xëccu bokk ci troisième mandat ca mu moytu mu ne ñi ko wër di entourage am muy kàddu yi sëñ bi la tribune xëy jàllale muy ci émission bu mu séqoon ak Walfadjri su bokkee mu ne ngir troisième mandat lu mësul xew dina fi xew Sénégal moom jiitu réew mi nag Macky Sall Sud Quotidien jàpp na ci xiini mi ni la ne ndax ci fukk ak juróom-ñetti weer yu des ci njeextalu mandaam mu nga ca diggante dundu gu seerte métti ci askan wi akuk majorité gu dul majorité ci assemblée ndax wute benn toogu kese assemblée nationale googee nag fa la ñaareelu xare benn bokk yaakaar ne ginnaaw xare bu njëkk ba woon ci wotey député yi l'info moo ni waxee xare bi ngir kay toog ca bopp assemblée dib toogu bu nguur gi ak opposition bi yépp yóotu yéene kaay bi ne tànneef li nag du yomb ci président Sall ak lobby jigéen yi taxaw ngir palu ko soxna Aminata Touré ci wet ga expérience bu Pape Diop ak xereñu Idrissa Seck ca nag su tànnee ku ñu bari àndul ak moom rek mun na jur safaan ci rangi benn bokk yaakaar ci assemblée nationale Vox Populi moom xëyee digle yu secrétariat exécutif permanent bu benn bokk yaakaar jëm ci seeni député moon ngoom ak i gaayam sàkku ci ñoom ñu taxas gu mat sëkk waaye volonté bëgg-bëggu nguuge nguur gu Sénégal ca it nekkal fa askan wa ngir seen njariñ képp di leen déglu it woowu askan ci biir waaye yeewi askan wi it naka noonu yëngu-yëngu ya ngir présidence assemblée nationale ci le quotidien Ahmed Aïdara maire bu Guédiawaye taxaw samp ndëndëm ndax jàpp ne boobee poste kenn ci seen biir gënu ko yellool Mary Teuw Niane moom ci direct news ne arène politique bi ci boppam Sénégal moo tilim ci ànd ak posen bu doon ab jaww ndax mu ne da caa am ñu jël léegi fen ak kàcc def ko ngànnaay ñu des ak direct news mi xëy tey ji ak nelaw génnuk àddina journaliste bu xereñ ràññi ko woon lool Lamine Touré RTS ñàkkoo démb ginnaaw ay fan ci ginnaaw Pedro Ndiaye ak Abdourahmane Koïta doonoon nit ay kàngam ci métier bi ci yéene kaay bi seedey Mbaye Diouf ci Lamine Touré mi mu nekkaloon lool ci RTS Lamine Touré mu ne ak Pedro Ndiaye duñu woon saf garab ak ëkkam maanaam ay seex moo waral sax mu ne ci saraxu ñetti fan yu Pedro Ndiaye soxna si Lamine Touré demoon jaale ji seede xaritoog ñaari journaliste yooyu donte borom këram Lamine mu ngi woon sonn ba jaaxal ko Lamine Touré journaliste bi Mbaye Diouf ne nitu terrain la woon soppoon loolu di dugg ci ruq-ruqaan ak gox yu xëcc yi Sénégal te foo ko gisaan ba njëngay njëkk a gis ñëpp nag ànd maase seede yéwén gi ci xam-xam bi ñi gàcceel seen métier mooy ñenn ci dawalkati ambulance yi nga xamante ni ay pombiteer yu yàqab saaku lañu ku ci mel ni ki Les Échos xëyee tey du malade de waaye téeméer ak fanweeri juróomi kilo yàmbaa la yeboon ci ambulance ba may wax mu bëgg nag ger gendarme ya naan da leen di proposer xaalis ñu ne ko nip jàpp ca mandat douane Kalifourou ca diwaanu Kolda